alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin nabina muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa sallama tasliman kathira. mbokk yi ci yàlla ginnaaw sant borom bi subhanahu wa taala julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñun ñëpp a xam ni mbokk yi àdduna bi ñuy dund tey dafa nekk àdduna boo xamante ni ñu bari dañ ci stressé wu, ñii ñu ngi tiit, ñii ñu ngi jaaxle, ñii ñu ngi xamatuñu fu ñuy teg seen tànk, ñëpp a ngi jàmbat. lu ko waral mbokk yi tey dem ba nga xamante ni nit ñi fàtte nañ ni sax subhanallah ni àdduna bi dafa am borom, mooy borom bi subhanahu wa taala. force bu gën a rëy ci force yi tey moom mooy nit ki gëm yàlla wóolu borom bi subhanahu wa taala. nit ki nag mën na wax ni moom gëm na yàlla waaye wóolu yàlla des ba tax na bu ko nattu dalee des fois mu fàtte yàlla, des fois ñenn ñi bu ñu amee alal fàtte yàlla, ñenn ñi bu ñu nekkee ci ay yenn situation fàtte yàlla, ñenn ñi bu ñu tukkee fàtte yàlla. alquran bokkatul seen programme, doo leen déggati, jàq ja xamuñu fan la yoonu jàq ji nekkee. lu ko waral mooy que ni àdduna dem na ba fees seen biir xol, yal na ci yàlla musal. moo tax nit yàlla bi xaatimul asam, nit yàlla la woon boo xam ne ci jamono imaam ahmad rahimahullah la nekkoon. dañ ko gisoon mu nekkoon ku dal, ndeysaan daloon lool ba nit ñi dañ daan jële ci moom di jàng ci moom lu bari ne ko waa yow lan moom moo la may dal bi, mooy que ni yow doo tiit, jàquloo, amuloo stress, yow daal alhamdulillah fu ñu la gis yaa ngi sant yàlla, yaa ngi kontaan, yow daal sa xel dal. li ko waral lan la mu ne ñeenti mbir yooyu moom mooy suñu waxtaan mbokk yi, ku nekk na ci xool fan la ci toll. mu ne mbir bu ci njëkk boo xam ne moo ma may force bi ngeen di gis, nee na mooy alimtu, mu ne ndax xam naa ni man mii de alimtu anna rizqi la yakuluhu gayri, nee na xam naa ne sama wërsëg kenn du ko laal. li yàlla bind dinaa ko am, loolu rek laay am, duma ci am leneen lu dul lu borom subhanahu wa taala bind. mu ne ba ma ko xamee nag fatma annat bihi nafsi, sama xel ci la daadi tey dal. donc duma yàqamti bay sàcc, bay fen, bay wor, bay jël lu ma moomul wala bay tooñ. mooy maa ngi wut sabablu waaye nag lépp nag ma teg ko ci yàlla, loxo yàlla, tawakkaltu ala allah. nee na ñaareel mooy alimtu, xam naa ni anna amali laa yaamaluhu gayri fa ana mashghulun bi. nee na jëf ju ma war a jëf pour yàlla yërëm ma dugal ma aljanna, jëf ju ma war a jëf pour yàlla yërëm ma ba ma sori safara, muy ci jaamu yàlla, nee na loolu kenn du ma ko defaral, man maa koy defaral sam bopp. amul kenn koo xam ne moo may jullil wala naan diw waaw jullil nañu, ñun duñu julli duñu woor. nee na loolu amul fenn. nee na man maay julli, yeewu fajar, ndeysaan buñ ne astalaat xayrun minan nawm nga daal di koy firndeel ci sa, mooy ci sa pas-pas ak ci sa góorgóorlu nga jóg. waaye tey xool leen jullit ñu bari tey fajar duñ ko julli, jigéen ñu bari, góor ñu bari, te gis ko xam day tëdd ba naaj bi, subhanallah. ñenn ñi bu ñu yeewoo daa fekk dañuy liggéey wala ñu am beneen activité boole ko ci. ñenn ñi sax far duñu jóg. laa ilaha illallah. lii mooy ñàkk dëgg gëm borom bi subhanahu wa taala. jullit waxtu bu jotee jaamu yàlla danga koy jaam. moo tax mu ne alimtu anna amali laa yamaluhu gayri fa ana mashghulun bi. nee na man maa koy liggéeyal sam bopp. amul ni kat lépp teg naa ko ci loxo sëriñ, ndax li la yàlla di laaj loolu lay laaj sëriñ ba, lu la yàlla di laaj loolu lay laaj taalibe bi, lu la yàlla di laaj loolu lay laaj président bi. ñetti question moom moo ñuy fekk suñu bàmmeel, mooy man rabbuka, kan mooy sa borom. muy yow dañ la koy laaj, sa sëriñ dañ ko koy laaj, waaw mu ngoo képp la ñëpp lañ koy laaj. man nabiyuka, kan mooy sa yonent, yow dañ la koy laaj, sa sëriñ dañ ko koy laaj. examen bi moom ñëpp a ci yem, te nag ku nekk nag sa bopp rek. wa maa diinuk, lan mooy sa diine, mu ngoo ku nekk na xool. donc ñett yooyu fan la ci toll. mu ne ñetteel bi ma xam moom moo ma may force bi te ma ciy sant yàlla, mooy alimtu anni laa axlu min aynillah. xam naa ni man de fu ma nekk mënuma génn ci gis yàlla, mooy c'est-à-dire fu ma nekk yàlla ak may gis. mënuma làqatu ba fekk ni tey yàlla du ma gis. moo tax fu ma nekk di bàyyi xel yàlla, su may wax naa bàyyi xel yàlla. waaw kenn gisuma mais alal a ngi nii moomu ma ko, duma ko détourné.
kenn gisuma donc lu ma nekk di sàcc wala moog may dugg ci sama yoon newul wala boog may tricher déedéet man xam naa ni yàlla ak may gis kon kay jarul sax soxlawuma ay policier wala ñu may surveiller yàlla doy na ma ndeysaan allahu akbar lii nag moom mooy pas-pas dëgg mooy foo nekk nga xam ni yàlla mu ngi lay gis kon yàlla doy na la borom bi subhaanahu wa taala mu ngi ñuy gis yàlla moom mu ngi ci kaw arsham arrahman ala arshi tawa ca asamaan ginnaaw ca kaw borom bi subhaanahu wa taala ca arsham moom rek a xam nu mu fa nekkee borom bi subhaanahu wa taala mais mu ngi ñuy gis fépp fu ñu nekk mu ngi ñuy dégg fépp fu ñu nekk lépp lu ñuy def mu ngi ñuy dégg subhaanahu wa taala amul lenn lu génn ci xam-xamam subhaanahu wa taala xam na lépp kon ma ciy bàyyi xel nee na bu mujj bi nag mooy alimtu anna al mawta yatini baghtatan fa ana ubaadiru xam naa ni dee nag ndeysaan du tàggu dee xaw ma kañ lay ñëw xaw ma dee fan la may fekk xaw ma dee naka la may fekkee moo tax saa su ne rek man it may waajal dee ma koy préparé di ko préparé ndax lan bëgg a dajeeg borom subhaanahu wa taala bokk ci ñooñu yàlla di wax naan wala tamutunna illa wa antum muslimun ngalawaay bu leen génn àdduna lu dul que ni ba ngeen di wuy ji seen borom ba ñu naan inna lillahi wa inna ilayhi rajiun gaañu na bés boobu na fekk ni kat mooy yow sa pas-pas bu leer nga yor pas-pas lan mooy pas-pas bi yonent bi yoroon mooy jaamu yàlla kese doo ko bokkaaleeg dara doo def bidaa ci diine bi topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam comme ni ko saxaaba yi déggee woon comme niñ ko jëfee woon incha allah nee na ñeent yi moom moo ma may dal bii ma dal moom moo tax jullit donc na jël ñeent yooyu daal di koy teg ci kanamam incha allah taala yàlla na yàlla sàmm ñu sàmm jullit ñi fu ñu mënta nekk yàlla na yàlla may ñu won ñu yoonu alquran ak sunna ak dégg nu saxaaba yi yoonu aljanna yàlla saxal ñu ci yàlla suñuy génn àdduna tamit fekk ci pas-pas boobu la ñuy génnee àdduna yàlla won ñu tamit caaxaan ak bokkaale ak bidaa ak lépp ba mu leer ñu gis ko yàlla daal di ñuy may ñu daal di koy dëddu sori ko yàlla na yàlla may ñu mujj rafet dugal ñu aljanna ñun ñëpp yërëm ñu ñun ak suñuy wayjur ak suñuy mbokk ak ñëpp yàlla na yàlla sàmm julliñ fu ñu mënta nekk ku am problème ku nekk situation bu jafe yàlla na yàlla taxaw la ko ci feebar yàlla na ko yàlla may tan wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh